mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ñaan jàmm ci réew mi ak fépp fu jullit mën a nekk ci kaw suuf mbokk yi fan yi yépp dañu gis ci réseaux sociaux yi coow loo xam ne jubluwaay bi dafa mel ne ku tegu ciw yoon di taxawu jaam ñi di leen gindi ak di leen jàppale am ñoo xam ne seen yitte yépp mooy fépp fu lu baax nekk ñu xeex ko fépp fu ku baax nekk ñu xeex ko jéem koo gàkkal mbokk yi nañuy ubbi sunuy gët tey jëfandikoo sunuy xel mbokk yi kenn ku nekk xam na ne jullit moroomu jullitam mooy mbokkam kenn ku nekk xam na ne li njàngaleem Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mooy ñuy sàmmonte ak ay teggin te kenn bañ cee xaar sa moroom jàmbaar jooju nga xam ne yitteem yépp taxawu jaam ñi la ak gindi leen looloo waral ñu tàqali ko ak réewam tàqali ko ak njabootam ak bokkam yóbbu ko ci barab boo xam ne wute na lool ak barab ba mu fekk baax ndax lan jéem a tegu ci yoon ak di xiirtal nit ñi ci ñu tegu ci yoon waaye yàlla daf ko jaraloon lu mu jaralul kenn ba tax na fanweeri at ak ñett pexe mu nekk jéem nañ ko ngir sànk ko mbokk yi loolu ku jàpp ne dafa jeex yaa ngi nax sa bopp waaw lu tax lu baax duñu ko tasaare lu tax ku baax duñu tasaare yu baaxam lu tax ñu bëgg a xëy fekk doomu aadama boo xam ne tooram yépp mooy baax bëgg a baax ak di ànd ak képp ku bëgg a baax ñu taxaw temm ci ne danañ ko sànk booleeg mbooleem jëf ju baax joo xam ne nii jëfoon na ko te yàlla tax mbokk mi naan Sëriñ Modou Lo Ngabou ñu xëy rekk coow dal ci kawam mbokk yi tuuma dal ci kawam mbokk yi mu mel ne dañoo bëgg a taxaw temb ci diaboliser ko ba mbooleem liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi ko doon liggéey te kenn xamu ko bu weesoo ñi nga xam ne séq nañ ko ak moom tey ñu bëgg a taxaw temb ci diaboliser ko dëkkal ko fu mu dëkkul sànk ko sànkaale mbooleem jëf yu baax yi nga xam ne di def nañ ko ndax kat mbokk yi man de musuma ko gis man de xaw ma ko daaw ma gëstu it ay mbiram daan naa ko déggandi waaye bi coow li bëree bi ma waxtaanee ak ñi ko xam nee nañ ma kii de ba mu nekkee gone rekk la jóg jaamu yàlla doon lu ko neex lool ñi daan ànd ak moom di jàngi nee nañu ma melokaanam wii moom lañ ko mës a xamee ci bëgg yàlla ci benn melokaan bi ci benn couleur gi ci même colko bi ci atam yu néew ya mbokk yi bi coow li amee ci lay doog a dégg ne ñu bari mokkale nañu alxuraanul karim ci moom bi coow li amee ci lay doog a dégg ne relation sociale dox mbokk dimbale ku mu tane
taxawu jaam ñi moo tax waxtu woo demee këram mbooloo nga fay fekk. loolu de kenn mësu ko tasaare mbokk yi. ay mbokkam nee nañu ma ku am kilifa la, nee nañ ma ku baax la, nee nañ ma ku nangoo jaamu yàlla la, nee nañ ma ku bëgg Sëriñ Tuubaa la mbokk yi. waaw lu tax ñu xëy bés rekk ndax sunu borom xëy na fàggul na ko ba nit ñi am cofeel ci moom, am yaakaar ci moom, ñuy bàyyeekoo fu nekk di ñëw te bu ñu yegsee seen yaakaar du tas. moo xam nga soxla ku la dimbale ndax jamono métti na, moo xam nga tawat, moo xam nga indi sa doom mu war fa wattu alxuraan ba ñu bëy yaakaar ko, kilifa diine yi di fa dem, kilifa aada yi di fa dem. mbokk yi lu xew ba ñu xëy tuuma jóg ñëpp ànd maase bëgg koo diaboliser ci internet bi mbokk yi. nga xam ne dafa mel ne yéenay nit ñi moom mooy képp ku ñu gis nga baax ak tegu ci yoonu baax di dimbale jaam ñi ci ñu baax, rawatina ndaw ñi, lépp lu ñu mën ci dakkal ko danañu ko def ndax tasaare lu bon moo leen gënal tasaare lu baax. kii li mu liggéey ci alxuraanul karim te seere yi nekk fi ay bokkam seere ko, ña fa bàyyeekoo seere ko. bi coow li amee lay doog a yëg ne tabax na juma, naal na juma joo xam ne ba ñu koy xayma ci milliard la ñu wax ne dana fa yegg, lépp ci bëgg yàlla ak jàpp ne lépp lu baax rekk sunu borom a ko yeyoo bokk yi. lu xew ma ne nag man de li ma dégg ak li ma gis, li ma jàppoon mooy jullit mbokkam mooy jullit su nee ci ay jafe-jafe dañu koy dimbale mu génn ci ay jafe-jafe. jullit mbokkam mooy jullit boo xamee lu baax ci moom mbox ko te yaatal ko, boo xamee safaan wa ci moom maandu ci. diggante jaam bi ak boromam yoonu kenn newu ci. te mbokk yi Sëriñ Saliou de newoon na doomu aadama de buy tudd say ayib dalaa bëgg a weer, bu dee yàlla la dalaa bëgg a yëkkati mbokk yi. ndax jekk na, ndax jaatu na sa moromu jullit dis gor nga taxaw temm ci sànk ko ci anam boo xam ne daanaka rey ko sax moo gën. ndax kat jël nit ne ko fang ci internet bi bàyyi woo xel ne am na ay soxna, bàyyi woo xel ne yor na ay doom, bàyyi woo xel ne yor na ay mbokk, loolu yépp sa yonnewu ci. yow benn objectif nga am, mooy sànk ko, mooy yàq ko ba lii nga xam ne daf koy liggéey di ko liggéeyal lislaam nga ne naa ko dakkal mbokk yi. sa yonnewul ca ña fa mokkalee alxuraan, sa yonnewul ca ña fa tegoo ci yoonu siraatal mustaqim, sa yonnewul ci mbokkam yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ko seereel lii may wax, ndax man xaw ma ko te mosu ba koo gis. waaye nag seetaan ay ndaw yu tegu ci yoon ànd ak yeneen ndaw yoo xam ne yàlla la ñuy wër mu ñor leen, jaral leen lu nekk, ñu taxaw na danañ ko sànk ak mbooleem lu baax lu mu defoon. képp ku bëgg lu baax war ngaa jóg. kenn ku nekk say ayib war na laa doy, kenn ku nekk war ngaa bàyyi sa xel ci sa diggante ak sa borom mbokk yi. kenn ku ci nekk am na loo xam ne amaane yaa ngi koy def te bëggloo kenn xam ko mbokk yi. lu xew? lu tax du ñu yéenante jàmm? mbooleem ñi nga xam ne gëstu naa leen, laaj naa leen ba ci ay mbokkam, nee nañ ma ko am kilifa la, ku fonki mbokkam lañu, nee nañ ma ko bëgg Sëriñ Tuubaa la, nee nañ ma ko bëgg jaamu yàlla la, te ba mu koy def ci ak ndaw la boobu danaan dox. ba tey sunu borom wuyusi ko boole ko jaam ñi mu di leen jàppale. am ñu taxaw temm jàpp ne loolu yayowu ko, am ñu taxaw temm jàpp ne lii dañ ko war a dakkal ndax mbaax ñor leen. kon ñi baax ñor war nañoo jóg taxaw temm, ndax lii kat kenn mucc ci. ku jàpp ne mucc nga ci, yow yaa ngi nax sa bopp. nañu warmaal sunu kilifa yi te bàyyi leen xel. bu ñu demee ba bëgg a dox sunu diggante ak ñoom ba dootuñ leen wóolu, ba dootuñ ñu doy, kan moo ñuy doy mbokk yi? ku ñàkk teggin, ku ñàkk kersa, di tasaare lu baaxul, di sakk jëf, di dakkal lu baax, loolu duñu ko seetaan. looloo tax ma ne dinaa yëkkati ay kàddu gannaaw bi ma gëstoo ba xam li ma war a xam te jële ko ci ay mbokkam ak i jege ñaaleem, ne leen kii kat lépp lu ma laaj ci moom mbaax rekk lañ ma wax ne moom la def.
kilifa diine yi ak kilifa aada yi danañ dem di ko fekk ci. mbokkam mu ko jege nettali na ma am na kilifa saa bu ma fa demee dana ma jox suma wàccuwaay. am na kenn ci njabootug Sëriñ Tuubaa gi man mii maa ko fa yóbbu mu di ko seeti waaye keroog mbaar maa nga fees dell waaye ba mu séenee li daggee ci Sëriñ Tuubaa dafa na bëreet jóg gatandu ko nangu koo jox loxoy kese lañu ko doon tàllal daf koo xeeb ba yónneewaat lu ko ëpp mu doog koo nuyu dalal ko. kon kuy wax leneen xëy na kay mbaax gi nga xam ne moom lañ koy waxal xëy na kay ndaw yi nga xam ne yaakaar nañ ci moom xëy na kay li nga jàpp ne teraanga àddina la ba moo ko wër jàpp nga ne yeyowu ko loo mën a def pour sotti ci suuf di nga ko def waaye loolu du antu ndax li muy def yàllaa tax mu di ko def moom lañu ko seereel lépp lu ma am delloo na ko sunu borom jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi ci lay xëy ci lay gont ñi taxaw temm nag ngir diaboliser ko ba ñi nga xam ne ñoo ko yaakaaroon te seen yaakaar tasul ci moom ndax ku tawat ñëw na fa ba tey sunu borom def ci sutura ku jaaxle ñëw na fa ba tey sunu borom def ci sutura ñaata nit a fa mokkal alxuraan mu liggéeyal yàlla néegu yàlla ba di ko naalal néeg boo xam ne ku ko dégg te koppar tiital la di nga jaaxle waaye yàlla dara jomb ko bokk yi. kon kii di Serigne Modou Lo nekk ca Ngaabu dig ndaw ñi taxaw temm di ko nettalil yoo xam ne jubluwaay bi du lenn lu dul sànk ko nañu xam ne loolu moom mënta antu ndax kat kenn ku ci nekk sa bopp war na laa ñor kenn ku ci nekk war ngaa seet bu baax sa diggante ak sunu borom kenn ku ci nekk nañ xool lu baax la muy def ak la mu nekk ñu di ko tasaare di ko nettalil kenn ku ci nekk bu ñu xamee ci moom safaan liy ngor tey dëgg dañ ko war a nëbbal maandu ci ndax sunu borom gëmmul nelawul te lu ñu xam sunu bopp sunu borom moo ñu gën a xam téeméeri yoon sunu bopp mbokk yi. kon yii nag li tax ñu war koo dakkal mooy benn kilifa mucc ci nag bu ñu seetaanee nag ba ñi nga xam ne baax ñoru leen ku baax ñoru leen saa bu ñu xëyee lu bon la ñuy def promotion saa bu ñu xëyee ku baax la ñuy jéem a nërmeelal saa bu ñu xëyee tasaare mbon mooy seen yitte bu kenn dañuy xeex lislaam ñiy xeex lislaam mooy ñoñ lislaam ndax ñi nga xam ne ñoo nekk ci internet bi di yàq gor di yàq jullit boo xam ne ci ndawam la dëgmal sunu borom ba sunu borom wuy si ko boole kook ñoo xam ne daf leen di dimbale ak di leen jàppale ñu taxaw temm ci dakkal loolu te duñu kenn ku dul koo xam ne ci ñunu neen la loolu nanu ko seetaat mbokk yi te nanu ko dakkal te nanu warmaal jaamu yàlla yi nañ joxante cër nañu jàppalante nañuy dimbalante ci lu baax waaye nañuy suturaalante nañuy warmaalante mbokk yi yàq baaxul rawatina nag ku taxaw temm ci yitteem yépp mu jox ko diine ak ñoñ diine Sëriñ Tuubaa de looloo taxoon ñu bëgg koo sànq te nee na kenn ku ci nekk la nga baaxle laa bokk ak yow waaye man de xaw ma Sëriñ Modou Lo mësuma koo gis waaye lii may wax ay bokk ma ko wax lii may wax ay jegeñaale ma ko wax lii may wax ay nit ñu ko xam ñoo ma ko wax te kat nee nañu ma bu nit baaxee ñu ne ndax mbokk yaa ko wax mbokk yi li moo tax ma ne naa yëkkati samay kàddu ndax gis mbokkum jullit mu ñuy néewal doole lii moo tax ma ne naa yëkkati samay kàddu ñaanal ko jàppale ko te am yaqin ne lii muy def yàlla la koy defal Sëriñ Tuubaa la koy defal kon nag képp ku bëgg lu baax war nga koo taxaw war nga koo ñaanal ba sunu borom dëgëral ko ci liggéey bi nga xam ne nii liggéeyalu ko kenn ku dul sunu borom jërë ngeen jëf